Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daa. asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ni yéenay suivre suñu plateforme bi di Lambaye Info TV comme ni leen ko waxee woon ñu ngi fii ci Mekhe ci màggalu Cheikh Babacar Yaay Thiargane ba tey ci bâche bi moo ànd nag jëwriñ Serigne Diouf Sarr bi nga xamante ni moo nekk ci wàllu culturel maanaam Serigne ñu ngi lay ziar nga nuyoo nga wax maanaam naka nga gisee sa poste bi nga xamante ni dégg nañ la ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nuyu waa Lambaye TV gépp waa Lambaye Info di leen siyaare di ci di nuyoo ak siyaare bi sëñ Moustapha mii di ko jaajëfal di sant bu baax di leen jaajëfal ci taxawaay bi waaw ñun ñooy Serigne Sarr doon jëw ni commission culturelle bépp suñu borom yàlla daa dogal liggéey bépp liggéey maa ngi tege suñu loxo ñu bëggoon ci ak réussir doon taxaw avant koor ga ba léegi ñoo ngi doon nos dina ci ñu tàmbaleen ko ci njàngum alxuraan mi ak xaside yi njàngum alxuraan ñu joxoon ko xam nga mbir moom buñ la ko dénkee nga bëgg mu yëwén faaw nga yaatal ko moo waral ñu dox ci doxin woo xam ne jël njaboot ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane jiital leen ci njàngum alxuraan mi jël sëñ Massamba moom sëñ Cheikh Ndiaye ak sëñ Fallou moom sëñ Dame Ndiaye Massamba ñu coordonné ni ñoo ñi ne ci tund bi comme ñoo leen miin ñun doon jëwriñ jooj ñu jël wàllum conférence bi jox ko Serigne Omar Diouf gis nga plateau bi ngeen doon fii dem looloo waral na sabab bi ndax dana xoolan ne màggal boo ko bu fekkee da ngay màggal waroo ko tënk ci benn bis moo taxan bi ne kuréel dëkk bi ñu ci convoqué leen démb ñoom ñoo jàng démb ci ngoon plateau bi aman ci démb ci guddi ñu doon def tam bu am solo kilifteef lu manqué ci jamono ji mu mel ni kon loolu aman naw na seen ñu jëlaat mbiram kuréel bi teg ci Baye Mbaye ca bopp ba mënu ko doon coordonner moo waral loolu ngeen gis ko ci liggéey bi mu mel ni mbirum rajo si ñi ne ci tund wi ci suru màggal Serigne Adama Sène lan ko dénkan mu ko doon liggéey àndan ceeg mbooloo ñëpp indi leen résultat ndax wax dëgg yàlla alxuraan ji 328 kaamil jàngal nañu ko ci tund wi mooy daara yi ne ci tund wi bu dee xasida dem ba léegi gis nga ko ñu ngi ci leen nekk ñoo ngi ñaan sunu boom yàlla day jàng ngërëmal Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. gis nañ ne ren liñ fi jàng ci ay kaamil ak xasida jànguñu ko fi woon daaw la. mësut am dafa am aw na sin tey jii bi liggéey bi jooyee ba daanu suñ kaw ñu gis mu am doxin wu mu doon doxee tey boo bëggee ak réussir di nga amélioré moo waral ñu yaatalan lool bi ñu ko yaatalee moo tax ñu am ci ndam loolu bi ñu ko yaatalee moo waral ñu jàng 328 kaamil moom lañ jàng bu dee salaatu ala nabi 124000 moom lañ ci am xasida yi moom lim bi pour ñu tudd ko day xaw a kii ndax kii baa ngi fee waaye kon ñu gaaral la lépp loolu daal moom ci lañ nekkan ba suñu borom daal dogal ñu am ci ndam ngeen ñaan suñu moom yokk ko ñu ngi ci liggéey ba léegi nag. wax na kon gannaaw waxtu bi dafa xaw a xar rek nga tàggatoo bu ko defee wax looy soññewaat bu fekkee ne am nga ko nga yokk ko ci. waaw dafa xaw a xat waxtu wi xat na lool mu mel ne fee suñu borom yàlla dogal dem ba léegi ñoo fa ne amuñu kenn ku ñu jàppale ci loolu. waaw léegi nag li ñuy soññe mooy ñu gën a farlu gën a góorgóorlu te kenn ku ne lu poste bu la dénk ci liggéey nga taxaw ca def fa saw manen tey jii di nga tële dara gis ko man nga nos seen diggante am alaaxa bu ngeen doxali seen diggante li arab di alaaxa mooy jokkaloo ba li nga tëri kenn defal la ko moo tax tey jii mën noonu ay coupé lépp di ci dox faaw da nga koy teg ci ay kii ñu lay indi ay résultat sunu moom yàlla dafa dogal ñu doon bopp bi moo waral loolu lépp yéen nag Lambaye TV ñu ngi leen di sant Lambaye Info TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoo ngi ñaan sunu moom yàlla def ko télé boo amee xol yëpp na set ndax mboolem man barki bi ma koy seetaan di tali sar sel liggéey bi ngeen doon amal jumaa ji bi ma koy xool muy mel ni da ngeen a jël tund wi lu fi xew rek ngeen fexe ñëpp gis ko te loolu dara bu ko solo ñoo ngi ñaan sama moom yàlla yëkkati ko ba ca kaw barke Sëñ Tuubaa barke Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane jërëjëf. kon yaa ngi leen di jaajëfal ak loolu lañ leen amalee nag Serigne bu ci defee ñu gën a duggaat ci bâche bi incha allah fi am ñu dégtal leen ko jërë ngeen jëf. Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daa. Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ne ko daa.
keroog da leenoo ci benn ci pencum làmbaay naa leen danaa leen tàggale tay laxasaay keroog da leenoo ci pencum làmbaay naa leen danaa leen tàggale tay laxasaay keroog da leena boole sol ci mumbal ñi kenn far ba jaangay dërbër